أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci yéen ngeen ñaanal nu ko nuy ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq boole nit defal ndimbal mbokk yi nu dikkaat ak yéen ci xadiisu bis bi mu di xadiisul yawm ni ki nu ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbaye Seck di ko ànd ak yéen an abi hurayrata radiyallahu anhu anna a'rabiyan ata an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam fa qaala ya rasulallah dullanii ala amalin idaa camiltuhu daxaltul janna qaala tacbudu llaha laa tushriku bihi shay'an wa tuqiimu salaata wa tu'ti zakaata almafruuda wa tasuumu ramadaan qaala walladii nafsii biyadihi laa aziidu calaa haadaa falammaa wallaa qaala annabiyyu sallallahu alayhi wa sallam man sarrahu an yanzura ila rajulin min ahli aljannati falyanzur ila hada muttafaqun alayhi abu hurayra yàlla na yàlla dolli ko ngërëm wax na benn sàmmub arab dikkuloon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa qaal mu ne yonent bi yaa rasulallah yow yonent bi yàlla bi dullanii tegtal ma ala amalin ci jëf joo xam ne idaa amiltuhu bu ma ko jëfee daxaltul janna tàbbi aljana qaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko taabudullaha laa tusriku bihi shay'a nga jaamu yàlla te doo ko bokkaale dara wa tuqiimu salaa te ngay taxawal julli wa tu'ti zakaata al mafruuda te ngay génne itam asaka ñu farataal wa tasuumu ramadaan te nga woor ramadaan weeru koor qaal mu ne walladi nafsi biyadi waat naa ci ki nga xam ne sama bakkan mi ngi ci loxoom laa azidu ala hada duma dolli ci lii falamma walla ba mu dëddoo qaala annabi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne man sarrahu an yanzura ila rajulin koo xam ne dana ko bégloo ci mu xool jëm ci waay yoo xam ne min ahlil janna mi ngi bokk ci wàl janna fal yandur ila hada na xool kii koo xam ne daal mu xool ku bokk ci waa aljanna dana ko bégloo na xool waa ji loole la muy tegtale moo di ne kon li nga xam ne yàlla farataal na ko ci yow soo ko defee te dolliwu ci dara lala ca war lépp nga matale ko bu boobaa sunu borom bi subhaanahu wa taala daala ci tàbbal aljana kon ya ca des yëpp yu ñuy sopp la yu yokk tiyaaba la ngëneel la waaye ya nga xam ne moom farataal nañ ko soo ko defee tayam ca itam waaye wàññiwoo ca dolliwoo ca nañ ko war a defee itam nga defee ko noonee sa tàbbi aljana nga ca loolee la waa ji nga xam ne moo dikkoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko wax ngir mu tegtal ko ci jëf joo xam ne su ko jëfee dana tàbbi aljana yonent bi tegtal ko lii te mooy jaamu yàlla bañ ko bokkaale ak dara waaye taxawal julli waaye tam azaka ja nga xam ne farataal nañ ko nga di ko génnee weeru koor itam nga woor ko bu boobaa ya nga xam ne da cay topp di ay ngëneel di ñu sopp itam soo ko deful danga tàbbi aljana yàlla na yàlla defal tawfiq defal ndimbal nangul ñu jëf yëpp jëf joo xam ne itam ju mën a tax ñu tàbbi aljana yàlla na yàlla xiirtal ñu koy def te sunu ko defee yàlla na yàlla nangul na ko in uridu illa al islaha mastata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh